gaay lu musta am ngeen gis nii tey lu musta am ab maire lañ jam fii nii fii si Tivaouane Peul Sokabek gis ngeen gendarme yi ak policier ak sapeur ñoo nekk ni ak waa police scientifique gis ngeen nii ab maire lañ fi instant bii nag amaguñ tous les infos quoi tous les infos amaguñ ko waaw je pense que dañ dégg rek ñu ne dañ ko jam am na ñu ne ñàkk na bakkanam waaw mais instant bi amaguñ ci lu ñu leer ndax policiers yi kii gendarme yi dañuy bañ ko jege foofu noonu gis ngeen peloton bi ñëpp ñu ngi ni taxaw di seetaan mais kenn mënta jege foofu noonu waaw instant bi ñu ngi def prélèvement yi yaa ma gën a xam pour enquête bi yaa ma gën a xam affaire yooyu noonu lii nii wax dëgg fa yàlla nag nguur gi war na cee jóg sonn nañ trop agression bi fii ni Tivaouane Peul Sokabek dafay bari te benn gendarmerie kese lañ am ñaaw na trop wax dëgg fa yàlla maire bi daan dooleem suba ngoon guddeeg bëccëg ñu jàpp ko def ko nii faat bakkanam ci jour korite gi tegul fenn tamit benn instant te après buñ ñëwee tamit buñ ñëwee nii def médecin après la mort buñ ci pare nañ ci après ñu ñëw dee suñu biir ba jeex dafa metti tamit benn instant war nañ dépasser lii ñu si bari Sénégal lañ nekk lii la kenn mënut a xam lu mu doon quoi kenn mënu koo xam képp ku toog ne ni sama yoon new si ne la leer na yow responsable nga ci waaw ndax ëllëg xamoon ndax yow lañ koy def wala sa mag wala sa rak metti na trop wax dëgg fa yàlla lii dafa tooy xol magum jëm di sutur di wut lu mu dundalee njabootam ñu jàpp ko def ko nii ñaaw na trop waay yéen ñaaw na magum jëmm di liggéey di sutur ñu jàpp ko jam ko nii quoi après moom mu perte bakkanam ci noonu yéen dafa ñaaw Tivaouane Peul Sokabek fii lu nekk fii xew Tivaouane Peul Sokabek lu nekk fii xew mooy cité Macky Sall yi cité yi mu demoon fii gis ngeen cité yi moo nekk nii ci flottant bi nii terrain yi fay jaay gis nga moo nekk nii daa am benn maire tey buñ dégg ne dañ koo jam mu faatu léegi nag amaguñ information yi normal mais dëkkandoo yi nee nañ dafa faatu dañ koo jam te nee nañ tam dañ koo takk ñu ngi nii instant foofu noonu waa police kii gendarmerie yi ñu ngi nii sapeur tamit ñëw na ñu ngi nii instant bii nii di def prélèvement yi ñaaw na trop ñun xamuñ ban Sénégal lañ nekk je pense que da ngay liggéey ñu nekk sa kër di suturlu ñu fekk la faraay la nga génn ci mbedd ñu jàpp la dogal la agressé la nangu sa alal ban Sénégal lañ nekk metti na trop